kan mooy Aline Sitoé Diatta. Aline Sitoé Diatta mi ñu daan woowee la dame de Cabrousse mi ngi juddu si 1920 sa Cabrousse sa Casamance. ñàkk ay waajuram ba muy ndaw moo tax nijaayam bii di Ella Baline Diatta yar ko ba muy majeur. après loolu day dem liggéey Ziguinchor ginnaaw ga mu dem Dakar dëkk sa diwaanu Médina. si atum 1941 Aline Sitoé Diatta dafa wax ni dafa am gis-gisu yàlla yu ko wax ni mu dem xeex colon yi. loolay tax mu dellu Casamance ngir mën a amal foofu xeex bi. balaa ñuy continuer bëggoon naa ngeen dem abonné si sama compte YouTube ngir gën maa may doole. si noonu day tàmbali ñaax askan wi ñu gën a jëfandiwaat seen ay cosaan ak aada ndax dañu gëm ni politique colonisation bu français yi amaloon day yàq pratique spirituelle yu joolaa yi teg si wàññi doole yi comme jigéen ñi. ngir jàmmaloo mbayum gerte bi yi colon yi imposé woon Casamance Aline Sitoé Diatta dafay ñaax nit ñi ñu dellu si mbayum ceeb bi ngi gën a wëy di dundal seen askan. waaye tamit Aline dafay jàppe woon ni gerte gi mbayum jaam la. si deuxième guerre mondiale bi gerte bi daan nekkoon mbay mi colon yi daan gën a exporté tamit nekkoon source d'approvisionnement si guerre mondiale li Aline Sitoé Diatta bañoon mbayum gerte gi dafay yàq pexe colon yi woon ngir dooleel koom-koomu français yi. donte Aline Sitoé Diatta dafa daan amal xeex bu amul finna ñiiti colonie yi dañ ko jàppe woon ab menace publique. si noonu la ñuy yokkee seen répression ngir mën a wéy di contrôler goxu Casamance. si atum 1943 la ñuy jàpp Aline Sitoé Diatta yóbbu ko sa Tombouctou sa Mali bi muy am 24 ans si lay génnum àdduna si atum 1944 ndax mettital yi mu daan dund foofu. Aline Sitoé Diatta nag nekk na ku ñu ràññee si xeexu colonisation si Sénégal rawatina si Casamance.